mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi tekkaaral la ñu am fan yi démb daanaka amuñu ay taw tey ji tam li ñuy séntu mooy tekkaara boo xam ne ñu ngi koy ràññale ci gox-goxaan yu bëri loolu nag ànd nag tàngoor bu fés surtout ci côté Podor nga xam ne ñeent fukki degré ak lu tegal am nañ ko ñu xool niir yi nag nu mu tëddee ci Afrique sowu jant ay niir daanaka bëriwul ci carte bi war a xoolee côté Sénégal asamaan su leer la ñuy am ay niir nañ ko am tuuti kon nag bët saalum réew mi côté Guinée mën a laal tuuti ci côté Casamance bi mais niir yi ci des amul doole bu baax pour mën a indi taw loolu nag terewul ba tey am nañu guusaay ci gox-goxaan yu bëri tey ji ci guddi di jëm ci ëllëg ñu xool lu ñuy séntu tekkaaral la ñuy am tekkaaral la ñuy am ci réew mi ci digg réew mi bët saalum réew mi ak gox-goxaan yu bëree bëri asamaan su niis nañ ko am côté Casamance diggante Sédhiou Ziguinchor Kolda ba côté Kédougou foofu asamaan si na fa niis mais li ci des yëpp asamaan su leer la ñuy am ñoo mbokk yi nga xam ne dañuy jógee Dakar dem gàmmu ji ci Tivaouane ak yeneen dëkku yi ñu gàmmu asamaan si daanaka du bëri ay niir tekkaaral la ñuy am tàngaay bi nag dina fës lool ndakaaru parce que dina am ñaar fukki degré juróom-ñaar diggante ndakaaru ak mbuur mais tàngaay bi mi ngi gën a fës côté Podor na am ñaar fukki degré juróom-ñett te nañ am ay nit tamit côté Matam ak Bakel foofu ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am bu ñu nee ba ci digg réew mi foofu ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am ñaar fukki degré ñeent ñu am ko fële ca Ziguinchor as tàngaay bi dina gën a néew Kédougou na am ñaar fukki degré ñaar foofu ak asamaan su niis Kolda am ñaar fukki degré juróom Sédhiou am ñaar fukki degré juróom bu ñu demee ba ci bëccëg bi ñu xool samedi bi muy demee ci bisu gàmm bi samedi ci bëccëg nañ am tekkaaral ak asamaan soo xam dina feeñ bu baax ci wàllu jant bi daanaka du am ay taw séntuñu fi ay taw yi ñu xam nañ koy séntu ci bët gànnaar réew mi la diggante Ziguinchor Kolda Sédhiou mën nañu am ay taw tamit ci penku bi diggante Bakel Tambacounda ba côté Kédougou asamaan soo xam dina niis lool diggante Matam Kaffrine ba côté Kaolack ak Fatick foofu nag nañ fa am niis mais bu ñu demee ba ci dimanche bi mën nañoo commencé am ay taw ndànk-ndànk parce que taw yi nga xam am nañ ko ci samedi bi mën naa commencé yéeg ndànk ci digg réew mi côté Fatick Kaolack ba côté Kaffrine ak Diourbel foofu mën nañ ko fa am ci journée dimanche bi maanaam bu ñu gàmmoo ba ci ëllëg sa li ci des yëpp nag tàngoor la ñuy am ak asamaan soo xam dina leer bu baax tàngaay bi nag dina gën a fës fu mel ni Podor na am ñeent fukki degré Dakar am fanweeri degré ak benn ñu am ko Kolda ak côté Ziguinchor ñu am fanweeri degré ak ñaar donc mbokk yi ñu tënkaat ko tuuti tekkaar la ñu am ci fan yi yëpp mais situation bi na commencé favorable à partir de suba commencé ko tuuti ci bët gànnaar réew mi penku réew mi mën a yéeg tuuti ba ci digg réew mi côté Bawol bi ak côté Saloum bi ci journée dimanche bi jàpp lundi donc mbokk yi loolu la ñu indi leen tool ngeen bàyyi xel bu baax suñu site yi Facebook Anacim ak Twitter pour ay xibaar yoo xam ne gën nañ ko ràññate loolu la ñu indi leen tey di leen laaj àjjuma jàmm ak gàmmu jàmm